asalaamaaleykum yéen ñi safoo ko sago seen bi di Makan bi TV ñu ngi siyaar baax di leen bëgge di am mbégte saa su ne di ànd ak yéen tey ñu ñëwaat ak yéen li nga xamante ni moo jotoon am vendredi passé foofu noonu sa Mbacké vendredi le 10 février ak Mbacké ak nga xamante ni mooy Ousmane Sonko par rapport ak li nga xamante ni mooy meeting bi mu fa waroon a def wala meeting bi mu fa bëggoon a def wala meeting bi mu fa doon def wala conférence de presse bi mu bëggoon a def. mu tombeloon nag ak ñi nga xamante ni ñooy waa APR ñu ñu waroon faa def benn programme muy conférence de presse wala meeting ak nuñ ko mën a waxee rek waaye dajee la boo xamante ni waroon na faa am ñu gis na nag Ousmane Sonko bi mu waroon a am bu fekkee ne am na it amewut ko ni mu ko bëggee bu ko defeewut ko ni mu ko bëggee lu tax mooy li nga xamante ni mooy takk der yi nag ñoo ko xañ pour mu am accès bërëb yi nga xamante ni fa la ko waroon a defee ndaw ñi tamit taxaw jàmmaarloo ak ñoom sànniwante ñoom ay xeer ba taal va station taal fa tamit li nga xamante ni mooy benn bërëb boo xamante ni bërëbu jaayukaay la xëy na dañ koy jaawale ak Auchan te yaakaar naa ne bokkul ak Auchan ba yaakaar naa taal nañ fa tamit li nga xamante ni mooy benn station. Ousmane Sonko bi muy dem Touba ñun ñëpp dañu ne tekk di ko xool ba xam nan lay duggee Touba nan lay jëflante ak waa Touba naka la mbir mi di demee ndax xam gi nu xam léegi ni mbooloo mi mel ci moom ne kat mën naa déborder ñu ne tekk di déglu waaye yàlla sabaaraka wa taala moom it suturaal na ko lool ndax ni ma ko teglee ci poste bi rek Ousmane Sonko dugg na Touba dugg bu rafet la àqi Touba ak wormay Touba yellool rawatina jumaa ji nga julli si ànd ak mbooloo moo xam ni contrôlé woo leen mënoo leen a contrôlé ñoom ñëpp nga mel ni kuy dox ci kaw ay nen te nen bu toj rek mën naa jur musiba ndax penku jumaa ji mat naa wormaal biir jumaa ji mat naa wormaal barabu sëriñ bi mat naa wormaal sëriñ bi ci boppam mat naa wormaal waaye loolu lépp yàlla dimbali na ko ci ba amu ci lenn loo xam ne ci aw doxinam moom ak ñamu àndaloon gis nañ ci lu ñu leen di reproché macha allah yàlla nag moo wormaal sëñ Touba wormaal bu wóor a wóor kon loolu bu ñëwee yàlla sàmm worma jooju mu jaar ci moom mu sabablu ko loolu tabaarakallah loolu tawfiix la waaye daf caa dolli loo xam ni mbirum yàlla rekk la ndax nga génn jumaa ji nit ñi di yuuxu nga taxaw ne leen wax leen jërëjëf Sëriñ Touba loolu c'était le coup à marquer parce que ay nit yu yuuxu mënoon naa ñaaw lool ci urumu jumaa ji waaye jërëjëfe Sëriñ Touba ju ànd ak nit ñi di jéggalu parce que jàppuñu woon ne noonu la war a demee bëgguñu woon mu demee noonu loolu day sant nañ ci bu baax Sëriñ Touba waaye sant nañ ko ci moom ci ni mu taxawee ak ni mu wormaalee barab bu tedd boobu wormaal Sëriñ Muntaxa ba mu dem. mu ngi noonu kon mbokk yi ñoo ko déggandoo nga xamante ni mooy suñu jëwriñ ceddo murit ñu bëri xam ko si li nga xamante ni mooy yoon wi rawatina si yoonu murit bi mu nekk ku jàmbaare ku am Pastef lool waaye ku dëggu tamit macha allah ñu ngi koy jaajëfal bu baax di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéenay teewlu
leen wax ne rek maanaam li nga xamante ni moo jotoon a xew fi nga xamante ni mooy Mbàkke yaakaar naa ne kenn rafetluwut képp kuy Sénégal yaakaar naa ne ñaawlu nga ko moo xam nga féetee ci opposition bi wala moo xam nga féetee ci pouvoir bi ndax bu fekkee ne maanaam yow da ngaa bëgg manifester te ñu ne manifester kat ku nekk am na droit def ko buñ la may autorisation maanaam bu fekkee ne yow li ngay woote nii nekkul luy yee fitna luy indi problème ci réew mi yaakaar naa dañ laa war a jox autorisation te li waroon na am démb nii kat jàppuñ ne li waroon na am problème la parce que bu fekkee ne yow dajale nit ñi rek la taxaw waxtaan def sa discours daal di dem kon foofu problème warut fa am kon lan moo tax ñu leen koy xeñ réew mi nag kumba am ndey kumba amul ndey daf fee war a jeex dafa war a jeex si réew mi ñëpp tolloo si réew mi mais bu fekkee ne da nga am ñaari doom yoo xamante ni kenn bokkuñu yaay ñoom ñaar nga fekk leen ñuy xeex nga jàpp doomu kenn ki dóor ko ba muy bëgg a dee te laaj yoo lu xew yaakaar naa ne kooku da nga joteeg morom ki da nga joteeg yaayam te loolu nag yaakaar naa ne lu jot a bàyyi xel la gouvernement bi wala nguur gi bu fekkee ne nit lu muy woote lu ne manifester muy lu mu mënta doon lu mu woote lu ne fekkee du jur benn problème mën nañ ko autoriser li nga xamante moom la war a def waa APR bu fekkee ne démb dañoo waroon def li nga xamante ne mooy meeting ñu autoriser leen ko président Ousmane Sonko war a def li nga xamante ne mooy meeting Mbàkke moom it wax dëgg yàlla autorisé wuñ ko yaakaar naa ne loolu nekkul lu rafet